waaw man maa ngi soxi ko fu ñu naan Jurbel maa ngi juddoo ci diggante ñaari jumaa yooyu mooy diggante jumaa yi Njaaréem ak jumaa yi Tuubaa foofu la soqi ko bu dee sama askan mi ngi bokk ci waa Kàbbu mooy askanu Ngay sant Gay Kàbbu nag la ci Sëñ Tuubaa waxoon rek dafa waxoon ne kaaf gi mooy kafaaratun li maa madaa maanaam luñ mas a def ci bàkkaar rek suñu borom jéggal na leen ko baa gi mooy barakatun li maa yaati ci xeet googu lañ bokk ñu sant Gay nag ay sérif piir lañ ndax ñoo ngi jóge Égypte ay sëti Abubakar Sidiq lañ la leen indi Sénégal ak bañ gu ëpp ndax dañu faa nekkoon di jàngale alxuraan ñu bëggoon leen a not génn ñu bëggoon leen a tere leen ko ñoom ñu bañ leen jaar ci géej gi ñëw fii ci Sénégal ci xeet googu laa bokk ci askan boobu laa bokk nga xam ne askanu alxuraan lañ ñu sant Gay Sëriñ Tuubaa bu masaan di fatu daf daan faral di wax ne bu ma kenn fëgg ba mu des ko sant Gay bu ko laajee loo ci jublu mu ne ndax ñoom amuñu jot dëgg la fu leen waaye mën a fekk rek ñu ngi ci alxuraan daana digal taalibe yi yëpp ñu takk ci soxna daan digal taalibe yi ñu sëyi ci daan digal taalibe yi ñu wut ci ay xarit kon ci askan googu laa bokk maa ngi tudd Xalil bun Suleymaan Ibrahima Xalil bun Suleymaan bin Abdullah sama waajuru góor mi ngi tudd Suleymaan waajuru mu góor mu ngi tudd Abdullah foofu la soqi ko tey fan nga jàngee alxuraan ba tey maa ngi ko jàngee ci samay bokk ndax man jàng naa alxuraan jàng xam-xam ba dañ ci agréer te génnuma samay bokk ndax sama ay mag ñoo ma jàngal alxuraan dëgg la Sëriñ Xaadim Jang ñoo bokk benn ndey moo ma jàngal alxuraan ba ma wattu ko ak rakkam ju baax jooju ñu tudd Maam Demba Jang waaye Cheikh Mahamadul Fadil Gay ñoo bokk benn baay moo ma jàngal alxuraan ba ma wattu ko alxuraan nag bi ma koy jàng daj naa ci coono yu ne téere la boo xam ne may ñu ma ko saraxuñ ma ko waaw dañ ma ko jaay ci ay naqar ak ay coona ma jënd ko bi ma koy jàng jafe woon na lool ci nelaw yu ñàkk doy ak it biir buy xiif saabu ne ndax alxuraan kenn mënu koo am ci lu dul ak coona kon fa laa jàngee alxuraan bi ma koy jàng it ñaari yi rek moo sababoon moo ko sababoon mooy dañ ci ak réer ak jëriñ mi defi dëgg la suñu borom nag dogal waxtu bi nga xam ne ci la nit di mokkal mën naa wax ne waxtu woo man ba ma cay toll ci laa ko mokkal dama ko mokkal ci waxtu ngone bi may du tànk bu ndaw laa ko mokkal dëgg la macha allah macha allah ay ci Seydina Khalil mi ngi noonu saa su ne comme ni ma koy daal waxee rek doon nga jëmm joo xamante ne kenn dootu la présenté fii ci réew mi waaye sëriñ bi dañu lay gis nga nekk ci mil yëpp sëriñ c'est-à-dire que lasaraar waaye yow ni ngay doxalee dafa uteeg nii ne yeneen gars yi di doxalee c'est-à-dire ku nekk mi ngi yëngu ci ñaan mais yow da nga ci dem ba am ci say cabinet am ci leneen ak leneen mais sëriñ bi lasaraar bi da nga uteeg jàngin bi fan la ak tamit doori jàngin bi fan la waaw lasaraar nag ginnaaw bi nga xam ne yàlla dogal na jàng naa alxuraan ba wattu ko jàng xam-xamit ba dañ ci ak réer ci laa jug sàkku ji ko mu nekkoon lu jafe ba ma koy wut nag jaraloon na ma lu ne jaar naa ci it fu ne dëgg la waaw daanaka naan naa ay ndox yi déeg dunde naa sax am ñaax bi may wut lasaraar dañ ñaa ci lu ne dëgg la jóge naa ci réew ba réew fanaan naa ci ay réew yoo xam ne yaakaar naa mu dee génn ña ca dégg olof du mat ñetti nit te loolu lépp bi may wut xam-xamu lasaraar xam-xamu ñaan la dëgg la daanaka dund naa ay at yoo xam ne daanaka tooguma benn yoon dama daan dem rek ak a dikk nga xam ne ku ma masaan a gis ñaari baat yi la may laaj mooy kañ ngay dellu ak kañ nga ñëw ndax dama daan dem rek bi muy wute lasaraar mu metti woon lool bi ma koy wut mu jaraloon ma jaral gu toll ne jaay naa sax samay yére ngir wuti xam-xamu lasaraar waaw ndax su ma masaan a bëgg dara ci secret te ñu laaj ma ci dara ndax lasaraar ak loolu ñoo ànd te ëwuma loola damay jaral may jël samay yére jaay ko wala matériel bu ma yor wala téléphone wala dara jaay ko ngir am xam-xam bi miraas naa sama bopp ngir am xam-xamu lasaraar guddil naa ko bëccëgal naa ko xiif naa xiif bu tar ngir wut xam-xamu lasaraar fii ci Mbuur fanaan naa fa ay guddi yoo xam ne fonde bu fanaan lay dundee ba mu am ñetti fan ci bi may wut xam-xamu lasaraar
daan xiif bu tar. du ma am lu ma lekk. du ma amit lu ma naan. dëgg la ma jaay ko sama bopp. bi nga xamee ne suñu borom bëgg na ma ciy dimbali. ci la ma teggal coono yooyu yëpp. macha allah. xam-xamu lasraar nag. mu nekk xam-xam boo xam ne xam-xam bu noble la ndax yonent yi. ñoom ñoo ko jàngale. dëgg la xam-xamu ñaan yàlla. dëgg la. xëy na jamono sénégalais yi nag yàlla dafa dogal ñoom amuñu ak ràññatle. ñaareel ku jug rek dañoo tayal ñoom sénégalais yi. ku jug rek ñu ne ab sëriñ la. dëgg la. waaye sëriñ dafa bëri façon. sëriñ. waaw dafa bari façon. am na sëriñ boo xam ne sayxu taalim lañ koy tuddee. mooy sëriñ boo xam ne dafay jàngale. am na sëriñ boo xam ne sayxu tërbiya lañ koy tuddee. mooy sëriñ boo xam ne daf lay yar. d'accord. waaw am sayxu boo xam ne sayxul asraar lañ koy wax. mooy sëriñ boo xam ne dafay dimbali nit ñi ci secret suñu borom yi. te loolu yonent yi ñoom ñoo ko jàngale woon. dëgg la. ndax ku demee ne Zakaria. histoire am daf koy jàngale ndax ku demee ne Mariam. bi nga xamee ne waajuram wu jigéen. dafa tollub diggante. waajuram wu jigéen dafa ñaan yàlla ne ko. dama bëgg bu ñëwee mu doon góor. waaw bu ko defee mu bokk ci jaamukati yàlla yi gën a mag. yàlla dogal bi waajuram wu jigéen amee doom muy jigéen. bi mu doonee jigéen nag mu ne walay sa dakkaru kal unsa. doonte góor ak jigéen yemuñu. waaye sama doom bu jigéen bi wa inni sammaytuha Mariam. wa inni u'iiduha bika wa durriyataha mina shaytaani rajim. tuddee naa ko Mariam te maa ngi ñaan yàlla musal ko ci saytaane musal ko ci ay setu saytaane. Mariam bi mu ñëwee jamono ñu yarloo ko Zakaria. Zakaria teg ko fu kawe di ko yar. bërëb bi Mariam daan nekk bu fa Zakaria masaan di tàbbi. dafay fekk ay wërsëg wu yaatu ne fa. maanaam fur bi daan ñor waxtu seddaay. da ko daan am ci waxtu tàngaay. bi daan ñor ci waxtu tàngaay da ko daan am ci waxtu seddaay. loolu yéem ko trop. dëgg la. nga xam daf koy laaj xaal yaa Mariam anni laki haadaa qaalat huwa min indillah. inna allaha yarzuqu man yashaa bi ghayri hisaab. mu ne ko lii lan la wërsëg bii ma fi gis nii lan la. Mariama xam na ko lii daal wërsëg la wu jóge ci yàlla. te yàlla moom moo koy jox ko ko sopp. bi mu ko waxee loolu rek Zakaria daan ne ko man de kon man am naa aajo ci yàlla. kon faaw ma ñaan ko. dëgg la. fekk na Zakaria dem na ba màggat. te amul doom. te soxnaam it jaasir na mënut a am doom. Zakaria daal di taxawal julli. fanaadatul malaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusalli fil mihrab. di ñaan yàlla pour mën a am doom. dëgg la. yàlla ne ko dinaa la may doom. mu wax boromam ne ko man nan laa mën a amee doom ak ni ma nekkee mag. yàlla ne ko qaala kadaalika llaahu yaxluqu maa yashaa yàlla moom mooy def lu ko sopp. ci la ko suñu borom may doom ju tudd Yaxya. anna llaaha yubashiruka bi Yaxya musaddiqan bi kalimatin min allaahi wa sayyidan wa hasuuran wa nabiyyan min saalihiin. macha allah. te loolu ak ñaan la. koo xam ne yonent yi ñoo ko daan ñaan ci seen diggante ak seen borom. macha allah. kon jaam bi lépp loo xam ne. daf ko bëgg ci diggam ak boromam. bu ko ñaanee rek. suñu borom mën na ko may. kon ñaan yàlla. lu am solo la ci diina ji. macha allah acca mi ngi noonu saa su ne comme ni ñu koy daal di defee rek dañuy wéyale waxtaan bi ndax comme ni ma koy waxee bokk na ci ñoo xamante ne fii ci Sénégal kenn dootu la présenté ci plateforme yi mais Seydina Khalil tey dañuy waxtaanee li nga xamante ne moom mooy turu yàlla yi ndax ñu bari ci Sénégal wala ñu bari ci àdduna bi bëgg nañ ko xam. ndax xamuñu fi ñuy jaar am na tamit ñu ko xam. waaye xamuñu ñaata la. tey su ma la doon laaj turu yàlla yi dëgg-dëgg ñaata la loo may wax. waaw xam nga suñu borom. tur yi nga xam ne moom la ñu alxuraan indil. mi nga toll ci 99. 99. waaw waaye turam yëpp biñ ko xaymaa. 3000 la. 3000. waaw 1000 bu njëkk bi. yàlla malaayka yi la ko xamal. ñu ciy sabbal yàlla. malaayka yi nag ay mbindeef lañ yoo xam ne duñu lekk duñu naan duñu dem wana. d'accord ñoom li leen yàlla digal rek loolu la ñuy def. te duñu ay góor te duñu ay jigéen. 1000 boobu ñoom la ko yàlla xamal ñu ko ci sabbal. beneen 1000 bi. suñu borom mi ko xamal yonent yi. ak anbiyaaw yi. ndax lu yonent yi ñu ngi toll ci 313. ñoom yonent yi. waaw boo ko booleeg anbiyaaw yi ñu ngi toll ci téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni. ñoom 1000 boobu ñoom la ko yàlla xamal. ñoo ko ci sabal. beneen 1000 bi nag suñu borom daf koo séddale. 300 yi mu def ko ci injil. beneen 300 bi mu def ko ci tawret. beneen 300 mu def ko ci zaboor. 99 yi nag ci la def ci moom la ko def ci alxuraan. am na ci benn boo xam ne nag suñu borom moom moo ko téel boppam ñi ko gën a jege ñoom la koy xamal. ñoo ko gën a xam.
waaw te turam woowu dañoo wax ne ku ko xam ku ne. tërbiyew ko. boo waxoon jant bi mu taxaw dina taxaw yàlla nag du ñëpp la ko xamal. waaye bépp borom jamono bu ma sa ñëw jamono war a gindi xeet wi. suñu borom dina la xamal turam boobu turu biiram boobu. macha allah mais ci biir tur yooyu noonu. mënul ñàkk ma daal ciy jël benn tur. nga am loo ma ci fere fàcceel. muy Yaa Latiif parce que damay faral ñu bari di ko jël wala sax ñu koy tudd. Yaa Latiif tur yàlla boobu noonu lan dëgg-dëgg njariñ bi lan laa ci ba moom laa bëggoon xam parce que damay gis ñu koy utiliser lu bari. waaw Latiif. day tur yàlla boo xam ne mën na lépp. Latiif mën na lépp mën naa wax ne tur yàlla yëpp. lu tur yàlla mën rek Latiif mën na ko. dëgg la. Latiif mooy li nga xam ne nit ki bu ko dee liggéey dëgg. day dem ba lépp lu war a dal ci moom aw ay. wala musiba. wala nattu. ci gént la koy dikkee. ci gént. waaw da koy gént rek tey exemple tey boo naroon a def choc. maanaam da nga koy gént rek waaye du yegsi ci yow. du yegsi ci yow moom Latiif mooy def loolu. Latiif nag ñetti tur yàlla mooy nelaw ci biiram. mooy huwa. wahaabu samadu. soo ko boolee 129 la mooy tolloog Latiif. Latiif nag dafa bëri ay façon. dafa bëri Latiif gu ñu naan Latiif xajar. am Latiif bu ñuy wax Latiif dam-dam. am Latiif bu ñuy wax Latiif sharif. am Latiif bu ñuy wax Latiif kanzul kunus dafa bëri. waaye bi nga xam ne nag moom laa bëgg a jox askan wi. nga xam ne képp ku koy liggéey bët bu la gis ci àdduna daf lay bëgg. kenn du la bëgg da ngay am suñu borom ci boppam moom moo lay bëggal boppam. te yàlla bu la bëggalee boppam rek mi ndee fii dañ lay bëgg te duñ ko sañ a bañ. mooy Latiifu kanzul kunus. Latiifu kanzul kunus. 15 Latiif la. mi ngi mel ne nga jël Latiif indi ko ba muy 15 fois. mi ngi lay jox 1935. 1935 15 yooyu boo demee ci Faatiha fekk ko fi. da nga fekk 15 Latiif yooyu. mooy arrahmaani rahiim maaliki yawmi diin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. 1935 la. moo jàppate rabbi habli 20 milliards fidda. moom it 1935 la. képp koo xam ne suñu borom dafa dogal da ngaa bëgg am alal. alal joo xam dafa lay dikkee ndeyjoor càmmoñ. day liggéey 15 Latiif yooyu. day liggéey Latiif. Yaa Latiif 1935. am na Latiif boo xam ne teggi teg la maanaam da nga am ay aajo. def ko léegi gis ko léegi. loolu nag da ngay wut doomi tàndarma. 645. 645 doomi tàndarma. moo jàpp 5 Latiif. tàndarma bu nekk nga jàng ci benn Yaa Latiif. ba 645 yëpp mat. boo noppee. nga lekk ci tàndarma ji saraxe ko. yitte ju mën a yitte jooju day saafaraw ci saase. tàndarma jooju ku ko lekk bala moo rees suñu borom faj say aajo. waaw kon lu gaaw la loo xam ne mën naa ko baaxee nit ñi ci Latiif. macha allah mais allahu tamit tur yàlla la boo xamante ne nit ñi tamit dañ koy faral di tudd lu bari. allahu moom mën naa xam tur yàlla yëpp mooy seen nday. wallaahu lu mu guddi tur yàlla yëpp ci allahu la ñuy fanaani. moom mooy Carrefour moom moo dajale tur yàlla yëpp. moo tax tur la boo xam ne. moo ëpp lu mu ñëw ci alxuraan. dëgg la moom allahu. ndax ñëw na ci alxuraan 2699. boo xoolee xulillaahu yuhyikum suma yumiitukum suma yajma'ukum ilaa yawmil xiyaamati laa rayba fiihi. aaya boobu mi ngi jàpp 2699 muy tur limu tur yàlla yi nekk ci allahu limu allahu yoon yi ñëw ci alxuraan. saar wi mu ëpp ci lu mu ñëw nag mooy suratul mujaadala saar woo aaya boo ne am na allah. kon allah tur yàlla yëpp ci moom la ñuy dellu. te képp koo xam da ngay tàbbi si ci julli allahu nga ciy tàbbee. képp koo xam da ngay noddi allahu ngay commencé mooy ismu saati. dëgg la waaw mën naa xam tur yàlla yëpp dañuy melal waaye allahu moom mooy turu biiram bi dëgg-dëgg. dëgg la am na nag aw yoon woo xam ne dinaa ko baaxee nit ñi ndax nit ñi. ndeysaan dañuy bëgg yàlla. dëgg la ndax nit ñi mën nañoo jaamu yàlla. waaye duñ ko yëg ci seeni xol. duñ bëgg yàlla ci seeni xol. dëgg la te bëgg yàlla mooy lépp. d'accord dëgg la nit lu mën a am ci àdduna. te bëggul yàlla loolu lu koy sonal la. bëgg yàlla dong mooy li nit ki mooy li noppal nit ki tey ak ëllëg. te nit bëgg suñu borom. bëgg gu tar goo xam ne du ko lam-lamee dara. nay liggéey allah nan la koy liggéeyee da koy liggéey ci secret boobu mag ñi naan waniltu. boo ko mooy nga jël allahu. dóor ko ci allahu maanaam jël allahu 66 ngay indi ko ba muy 66 fois. loolu day tolloog 4356. 4356. kon képp koo xam ne suñu borom dogal na. maanaam nga bëgg am cofeel ci sa diggante ak sa borom. cofeel gu tar.
ba suñu borom dàq la lépp loo xam ne ayu bakkan la. day liggéey Allah. 4356. 4356. waaw loolu man maa leen ko baaxee. macha allah. ayca mi ngi noonu Seydina Khalil borom xur-xur di borom kenn bonul. loolu moom moo doonoon waxtaan bi ci li nga xamante ni mënu woon a ñàkk waaye nag sëñ bi mënuñoo toog fii ba jóg te duñu waxtaanee li nga xamante ne moom mooy actualité réew mi. ñu ne actualité réew mi génnuñu ki nga xamante ne moom mooy actualité politique. Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ousmane Sonko. ak El Malick. ñetti tur yooyu noonu tey donte démb la ñu fal ki nga xamante ne moom mooy El Malick loo ma ci wax ñoom ñett. man de seen trio boobu jaaxal na ma trop. ñoom ñett. waaw tey loolu faaw waa réew mi ubbi ci xalaat ndax yàlla defut dara ci hasard. dëgg la lu yàlla def rek am na lu tax mu def ko. dëgg la. ndax boo jëlee président bi. turu yonente bi la amee mooy Mouhamed Al Bachir. boo jëlee premier ministre bi turu saxaaba la amee. mooy Ousmane. d'accord. boo jëlee ki nga xam ne moo jiite assemblée. ki jiite ngir gi ñu topp mooy Malick la. te ñett yooyu faaw ñu ubbi ci xalaat ndax yàlla defut menn mbir moo xam ne da ko def par hasard noonu rek. ndax hasard amul. dëgg la. ndax boo seetloo keroog bi nga xamee ne Diomaye. Bassirou Diomaye Diakhar Faye. jël na réew mi ñëpp a tudd yàlla ngir mbégteel goo xam ne Sénégalais yi am nañ ko ngir foogee wuñ ko woon. dëgg la. ñëpp ñoo ne laa ilaha illallah. yéemu wat ci yàlla xam ne amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg bu dul suñu borom te mooy joxe ak nguur moo koy folli. dëgg la. te moo ne boo jëlee Bassirou. Diomaye Diakhar Faye. mi ngi lay jox 1660 boo ko xadadee. laa ilaha illallah. mi ngi lay jox 166. laa ilaha illallah boo ko indee ba muy 10 fois. mi ngi lay jox 1660 tolloog Bassirou Diomaye Diakhar Faye. xoolal li yàlla def ci turu Ousmane Sonko bi. nga xam ne moom mi nga xam ne moo doy la woon boromam. lu ne ma di ko daj ak lu ne ma di ko dund. ngir njariñal askan wi. fi mu ne boo jëlee turam Ousmane Sonko. mi ngi lay jox 1037. 1037 lan la jàpp mooy huwallaahu ganiyu yàlla moom mooy ki nga xam ne mooy aju doylu ji ba soxlaalul kenn. fi ne boo xoolee turam baatinam mi loolu moo ci feeñ. Alxaaji Malick Ndiaye mi nga xam ne moo jiite assemblée. boo di chiffré Alxaaji Malick Ndiaye mi ngi lay jox 141. 141 mi ngi jàpp alhamdulilah. 141 la kon projet bii ngi judd Sénégalais yi. ci alhamdulilah rek lay mujj. macha allah. te it moomoo. na nga xam ne Ousmane Sonko gor la. Ousmane Sonko. waaw gor pire la. te du boppam moo ko yitteel waaye réew mi moo ko yitteel. dëgg la. ndax li tax mooy li ma tax xeex lépp. bi mu ko xeexee ba jot ci. da ko dara jaale nit ñi toog dese boromam. dëgg la. xam nga assemblée bi daj na ci lu ne xeex na ci guddi xeex na ci bëccëg. dëgg la lu ne def nañ ko fi. dëgg la. keroog tey bi mu ci jotee. jiitewu ko jotu ci ngir boppam. dëgg la. réew mi daj na ci lu ne waaye bi mu ci jotee. daf koo jébbale. parce que goro mi noonu te boppam taxu koo jóg. dëgg la. tey politique ñaar la. mooy politique bi nga xam daf lay jëlee ci fenn yóbbu la ci dëgg. politique boobu moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee woon. te it politique boobu it moom lañ gis ci moom la ndaw ji gis ci Ousmane Sonko. moo tax mu jaral leen seen bakkan jaral leen seen alal. ndax dañoo wax nit ñi ñaari xeet lañ. mooy ku dëggu ba mel na dee. ak ku mën a fen ba mel na dund. xam nga dee moom lu waaye gàtt gàtt xam-xam xam na ne dëgg la. dëgg la. ndax dafa am benn waaye bu doon jàng alxuraan ba àgg ci kullu nafsin daa'iqatul mawti. mel na mag ne ko loolu de xanaa dëgg la mu ne ko waaw loolu ñëpp teg nañ ci seen bët muy bakkan bu ñam dund na ñam dee. mag moom ne ko loolu ni mu nekkee dëgg. li des ci alxuraan yëpp noonu la nekkee dëgg. dëgg la. te ñaari nit ñooñu rek am te dëgg googu la ndaw ñi gis ci Ousmane. macha allah. te it lu baax. damay gis mu am lu am solo mu di ko wax. ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama royteef ci wàllu politique. dëgg la. te it nit bu fekkee da ngaa bëgg a amee jikkoom. da nga koy roy. idaa ajabarka xitaalu mri'in fakunhu yakun minka maa yu'jibuk. roy googu muy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu politique. loolu dafa dem ba mu amu jikkoom. ndax bëri waa na lu bari lu koy dal loo xam ne sa xel directement ci yonent bi lay dem. ndax 2023. biñ ko tëjee fii këram. mu war a julli ji. ñu téye ko mu dëppaat. loolu ci xel yi ci lan la dem keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee dugg Màkka. bëgg aj si. yebal Seydina Ousmane ne ko demal Màkka bëgg nga wan leen ne yonent baa ngi ñëw dafa bëgg aj rek ko tax a jóg. dëgg la. ñoom Ousmane xaw a yéexee ñoom ñu déclaré ne. Ousmane dañ ko rey. yonent bi wax saxaaba yi ne dëpp leen wa weneen yoon. dëgg la. donte am na ci saxaaba yoo xam ne jot nañoo xaw a dig-digal.
waaye yonent bi wax ak ñoom ne leen bis danañ aj si aj goo xam ne mooy ëpp doole ci àdduna. loolu kon loolu roy gi mu roy yonent bi loolu daf cee feeñ. dëgg la. ndaw ñi ko topp nag. nañu jël saxaaba yi def leen seen bàyyi ci diine. ndax saxaaba yi lu na déggoon nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. wax nañ leen yonent bii nga xam ne moom ngeen yaakaar. yii mu leen di wax muy alxuraan. du dara lu dul ay lépp yoo xam ne ñëkk fa jiitu woon léeboon nañ ko. mooy waqaalu asaatiirul awwaliina iktatabahaa fa hiya tumlii alayhi bukratan wa asiila. egg nañ ci di wax saxaaba yi ne leen ki ngeen topp benn waay la bu nu njabar rek wérut maanaam nekkul ko am xel. waaw mooy in tattabi'uuna illaa rajulan mashuuraa. yegg nañ ci di ko wax ne di wax saxaaba yi ne ki ngeen topp benn waay la boo xam ne li muy wax dara du ci dëgg. mooy lii nga dégg tey patriote di ko dégg ci Ousmane waaye lu mu ci mën a doon nañ muñ te xam ne. nañ jël seen bàyyi seen saxaaba yi def ko muy seen bàyyi ci dina. macha allah. acca mi ngi noonu Seydina Khalil xuut daanaka li ñu jagloon si waxtu mi ngi xàcc jëm si jeex waaye nag mënuñoo wax li nga xamante ne nag moom mooy nguur gi wax dëgg fa yàlla bàyyi fi nag opposition bi. ñoom nag loolu di dénk. waaw xam nga dafa am ñett yu am. yoo xam ne képp ku mu nekk ci yow rek. dafay wane ne ku dofe nga. bi ci njëkk mooy nit ki. di tontu te dégluwut. nit bala ngaa tontu da ngay déglu ba noppi. ñaareel bi mooy nit ki nga koy bëgg a opposé wu. te comprendre loo ko. bala ngaa opposé wu ak moom da ngay comprendre projet bi mu amee ba noppi. ñetteel bi mooy nit ki nga di ko jugé te xamuloo ko. dëgg la te loolu dafa mel ni dafa dal opposition bi. dëgg la. ndax ñi ngi bëgg a opposé wu koo xam ne comprendre ñu ko. dëgg la. ñi ngi bëgg a opposé wu koo xam ne ñu ngi koy jugé te xamuñu ko. dëgg la. ñi ngi bëgg a opposé wu koo xam dañuy bëgg di ko tontu ku ne te dégluwuñu ay waxam. dëgg la. te loolu nit ku ko mas a opposé woo ci ne doo ko mas a réussir. ndax Xalil ibnu Ibrahim dafa wax ju am solo dafa wax ne nit ñeent la. muy nit ki nga xam ne dafa xam. ba noppi xam na ne ko xam la. dëgg la. kooku boroom xam-xam la dañ ko war a topp. ki ci topp mooy dafa xam. te xamul ne dafa xam. dëgg la. kooku dafa sàggan dañ ko war a yee. xamal ko ne ko xam nga. ñetteel bu mooy ki nga xam ne xamul. waaye xam na ne xamul. kooku ab jaahil la dañ ko war a jàngal. ñeenteel bi nag mooy ki nga xam ne xamul. ba noppi xamul ne xamul. ab dof la ba noppi jàpp ne moo gën a muus ñëpp kooku ab dof la dañ ko war a wattandiko. dëgg la. te ñeent ñooñu dama koy gis ci ñi nga xam dañu opposé wu. macha allah. te it loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. macha allah. acca Khalil daanaka waxtu bi daan nay jeex waaye nag dama koy tëjee sama question bu mujj rek. ndax dafay bokk ci li nga xamante ne moom mooy jigéen ñi heure bu ñu toogee plateau saa su ne dañ ma ko laaj muy pourquoi pas dooñu ko laajee ki nga xamante ne moom mooy Seydina Khalil borom kenn bonul Seydina Khalil mbëggeel est-ce que lu am la parce que liy jaaxal nit ki mooy que dañuy jàpp ni lu amul la mbëggeel balaa may ñëw sax ci góor nan la war a bëggee jigéen wala jigéen nan la war a toppee li nga xamante ne moom mooy góor. waaw xam nga mbëggeel lu am la. mbëggeel mi ngi ci diggante. bët ak xol. bët mooy gis waaye xol mooy bëgg. dëgg la. nit ki bu bëggee liy firndeel ak mbëggeelam. ñaari ñoo koy seere. muy ban ak ban. mooy ronkoñam yuy tuuru saabu ne. ak xol buy ñàkk dal. loolu muy sabab ak fiiraange. te it nit dina bëgg mbir ba li mu bëgg rek ay neex ci moom dara du neex ci moom lu dul li mu bëgg. dëgg la. moo tax ku bëgg kum dal. yërëm ko moo gën yedd ko. dëgg la. ndax innal muhibba anil uddaali fi samam. ku bëgg da ngay boole gumba. ak tëx ak lu. doo mën a déglu kenn. dëgg la. ñaari nag dafa am. dafa am lu ñu naan mbëggeel. am lu ñu naan yërmande. yërmande nag moo ëpp doole fuuf mbëggeel moo tax kuy ñaan yàlla. ñaanal yàlla ku la yërëm. dëgg la. ndax yërmande dafa boole mbëggeel. boole tolérance. boole it cofeel. dëgg la. ñëpp a mën a bëgg waaye du ñëpp a mën a am yërmande. te Mohamed na nga xam ne mbëggeel mën naa sànq nit. moom mbëggeel. mën naa sànq doomu aadama ndax damaa tukki Maroc. benn bis ma génn dajeeg benn naar boo xam ne xam naa vidéo boobu ñëpp gis nañ ko. naar bi mel ne lu xaw a sàggan tuuti
ci yére yu xotteeku yu mu sol daanaka yaramu neen la xaw a def comme man ni ma yàlla bindee ak yërmaande bi mu amee su ma gisee nit ku xaw a doy di tuuti ci melo dama koy fonk dëgg la damay dem ci moom jël li ma am ma jox ko tàllal ko samay loxo mu ñaanal ma romb ko gis melokaan wu doy di wu mu amee ma làmm sama poos li ma yoroon jox ko ëllëg sa ma ñëwaat am beneen naar bu ma àndal beneen marocain bi ma àndeek moom ma ne ko kii de damaa daje woon moom fii démb waaye damaa bëgg a dem saafoonteeg moom jox ko li ma yor bi mu ñëwee ba nuyu ko jox ko li ma yor ki ma àndaloon ne ma kii nii nga gis nii lan moo tax nga yëkkati sa alal di ko jox ma ne ko dama ko yërëm ma am ci moom yërmande mu ne ma kii multimilliardaire la waaw ma ne ko waaw kon melokaan yi lu ko yóbbee mu ne ma bëgg dafa am ku mu bëggoon kooku war ko kon bëggeel mën naa doon luy sànq doomu aadama dafa am benn waay boo xam ne dafa bëggoon as ndaw bëgg ko lool ndaw si bàyyi ko xam nga nit mën naa bàyyi waaye léeg-léeg fàtte nit ñi fàtte mooy seen jafe-jafe dëgg la mën nañoo bàyyi waaye mënuñoo fàtte dëgg la dafa dem sadd ay way daane sharibtu ku uusal xamri li koy ansaaka wa ida bi kulli kaasin ashrubuhu ansaaka ne ko bi ma la bàyyee damaa dem dajal ay kaasi sàngar yu bari di ko naan pour man laa fàtte waaye guux bu ma guux ci sàngara si rek sa jëmm laa ciy gis su ma mandee daal yow laay gis naan ko masala damu illa li dikraaka xasaman bi rabbil ubaadi dan ansaaka samay ronkañ day tuuru te li tax muy tuuru mooy day tuuru ngir fàttaliku la waat naa ci yàlla ne du ma la mas a fàtte yemul foofu nee na amartu nisyaana li kay ansaaka fa nasiitu nisyaane walam ansaaka damaa mujj digal fàtte pour ma fàtte la waaye damaa dem ba fàttewuma la macha allah ayca Seydina Khalil waxtu yu jeex na xanaa ñu tëjee ko ak li nga xamante ne góor la lay xaar ci jigéen wala sax jigéen la lay xaar ci góor waaw góor yàlla dafa am lu mu ko dénk muy baat moo tax jigéen su fekkee da ngaa nekk góor bëgg ànd ak mu ànd bu yàgg danga ko koy bàyyee dëgg la te dafa am ñett yoo xam ne góor daf koo bëgg bi ci njëkk mooy biiram ak noppam ak bakkanam dëgg la bu la yàlla booree góor yow xale bu jigéen bi fexeel ba noppam yii mu ciy dégg lu neex jigéen dafa war a tàmm wax ju nooy dëgg la wax ju du wax ju nooy jigéen daf ko war a tàmmal boroom këram su la yàlla booree góor gu baax da ngay fexe ba bakkanam yi mu ciy nooy xet gu neex ndax xet gu neex sunna la yonent bi daf ko bëggoon lool dëgg la jigéen it yow jigéen bu la yàlla boolee góor gu baax da ngay fexe ba biiram bii lu neex da ci dem dëgg la ñett yooyu képp ku ko dajale loo bëgg ci sa borom kër mën nga ko am macha allah ayca mi ngi noonu jërëjëf mbokk internet yi daanaka loolu moo doonoon waxtaan bi ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Seydina Khalil borom kenn bonul numéro nag dinañ ko def ci barre d'écran bi di 77 116 08 99 kilifa gi kontaan nañ ci waxtaan wi ñu seqal man ak yow loolu ngay daal di tàggatoo. waaw xanaa benn bi ci des rek. muy ban. muy jigéen. lan la góor ci xaar ci moom wala jigéen. xam nga góor. xam nga jigéen. dafay bëgg a dund ci keppaaru góor. dëgg maanaam jigéen. dafay bëgg góor gu ko keral ak góor gu ko teral. ak góor gu ko protéger. dëgg la waaye jigéen bëggul góor gu koy toroxal. te góor yàlla dëgg nag. mooy ki nga xam ne. dafay yëkkati valeur yi soxnaam ci famille am. dëgg la ndax jigéen boo ko yoree warmaal ko. adduna sépp dañ koy warmaal. moo tax jigéen kenn waru koo toroxal ak di ko saaga ak di ko boddi ci kanamu nit ñi. te it amut lu gën a rëy lu góor mën a defal ay doomam. dëgg la mooy mu bëgg seen yaay. góor dafa war a bëgg ki ko jural ay doomam. jigéen ji nga xam ne nag xaarul ci yow dara. jigéen jooju mooy jigéen ji nga xam ne dafa miratoo nga defal ko lépp. dëgg la Sénégal nag nañu gën a fonk seen wayjuru jigéen yi. nañu gën a fonk seen ku ci am wayjur wu jigéen wuy dund. na nga ko fonk. dëgg la ndax it nit ki lu mu dëgër. ak lu mu am kattan. séparation bi nga xam ne daf koy séparé wu yaayam ci ko jur. daf koy faible loo. dëgg la tumuraanke dëgg nag muy nit ki di dund ci moment boo xam ne gisul yaayam. dëgg la ndax waxtu bi ngay dund ay jafe-jafe dëgg. sa yaay rek ngay gis. dëgg la waxtu bi nga xam da nga feebar. ñëpp daw bàyyi la sa yaay rek ngay gis. dëgg la waxtu bi nga xam da ngay soxla koy waxtaanal. ay njàqari àdduna daf lay dal. sa yaay rek nga bëgg mu jege la. dëgg la kon damay faral di mébét naan aka neexoon ñun sunu yaay.
du ñu màggat. ak a neexoon sunu yaay yi du ñu feebar dara du leen jot. ak a neexoon it sunu yaay yi du ñu tiit. ñu am benn njàqare ci seeni xol. ak a neexoon it sunu yaay yi duñ fi jóge mukk dañuy nekk di continuer ak ñoom di dund ak ñoom ba àjjana. kon nañu gën a fonk. sunu waajuru jigéen. jërëjëf. kontaan nañu. lan nga daal tàggatoo. kon maa ngi sant askan wi yëpp. tey di leen gërëm. ndax it man moom damay nit koo xam ne. damay yéene ñëpp jàmm. te génnewu ma ci kenn. topp ma ci nit ñi dara. ndax damaa xam ne bonheur nit ñi lu muy bari. du wàññi dara ci sama bonheur. dëgg la. wormaal gi ma wormaal nit ñi. ak bëgg gi ma leen bëgg tegtalewu ne dama faible. dëgg la wala dama am intérêt ci ñoom. dëgg la. dadi rek. principe la boo xam dama ko jàng ci sama diine ak sama yar. dëgg la. du ma chercher samay valeur. ci xar kanamu nit ñi ndax xar kanamu nit ñi dafa soppe ko. su ma yàlla booleeg nit nag mën naa muñ lu yaatu. mën naa muñ di supporter ci moom lu bari. dëgg la. waaye saa bu ma kitee rek du ma dellusiwaat. ndax dëkk ba ma jëm dafa sori te dox bi àndut ak geesu ak wax ju bari. dëgg la. jaa ngeen jëf kenn bëgg. macha allah. jërëjëf mi ngi noonu mbokk internet Cinevox Plus loolu moo doonoon waxtaan bi maa ngi ci kenn nga xamante ne nag moom mooy Seydina Khalil kenn bonul mu ko xamante ne wax dëgg fa yàlla jàmbaara lool yor cabinet bu mag Sénégal gi yëpp di ci jariñu waroon naa laa laaj ci cabinet bi nag. waaye sëriñ bi nag ku la gis xam ni yaay cabinet bi. dëgg fa yàlla daanaka wax nga ci. waaye tamit di la jaajëfal bu baax a baax toog gi nga toogoon fii ci suma plateau bi di jaajëfal suma caméraman yi ah. waaye moo doguma la dafa am lu tuuti rek loo xam dama ko tëjee. muy lan. muy ci sëriñu daara yi. sëriñu daara yi. képp koo xam da ngaa yor doom bu jigéen. te mu toll ci sëy. bu ko ab sëñ daara bëggee. na nga ko jox te yàlla rek tax. na nga ko jox te yàlla rek tax. waaw ndax it àdduna ci ñoom lay mujj. ci ñoom. ndax dëgg it mi ngi ci seen loxo. dëgg la. te it fi na nit ñi ñëpp a feebar. dëgg la. ñëpp am tawati xol. dëgg la. kenn ku ci ne am na tawat ju nekk ci sa dënn joo xam ne li ngay ñaan yàlla mooy lan laa war a mën a def. luy mën a tax loolu saafaraw. macha allah. lii dara gënu ko cee gaaw. macha allah. muy at mii nu jëm. nañuy fexe bay jël ay kaamil alxuraan. nañuy fexe it bay wut ay garabu fajukaay. wala ay basang. wala saabu wala lu mën a doon. di ko yóbbu ci daara alxuraan yi. macha allah. loolu ku koy def ku ne. yaay dimbalee waaye kenn du la dimbali ci àdduna. dëgg la. nañuy jàppale daara alxuraan tey jàppale sëñ daara ya fa toog di jàngale. loolu man maa ngi koy ñaan askan wi. macha allah. tey doomi daara yi nga xam ne dañoo teew ci ensemble ba. nañ fay taxawaayu daara ndax ensemble bi wax dëgg fi yàlla sunu njort rafet na ci ndax bari na ay doomi daara yu bari yoo xam ne ña nga fa teew. macha allah nañ fa nekkal daara. jërëjëf waaw. macha allah jërëjëf mbokku internet Cinevox Plus loolu moo doonoon waxtaan bi waaye way leen di topp suñu ay plateforme moo xam Instagram la moo xam Facebook la YouTube Cinevox Plus saa su ne comme ñi lay daal di demee nag di leen jox nag di daje beneen incha allah ak yeneen di waxtaan jërë ngeen jëf merci beaucoup.